بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بلغنا رمضان نحمده ونشكره على ما أولانا وأنعم علينا من النعم السابغة والصلوات ربي وتسليماته على النبي الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقي ويوري ñoo ngi ñëwaat ak jataayu min hadil Qur'an ñu ci waxtaane ay yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da ci wane ay jëfam yu màgg ak kiimtaanam ci mbindeefam yi ci diggante géej géeg jéeri ji ak jaww jeeg ngelaw leeg taw beeg ndox mi yeeg gàncax yeeg doomu aadama yeeg mala yeeg janaaw yeeg yi nga xam ne yëpp rek montagne yi da koy tudd di ci wane ak màggaayam ak kattanam ak xereñam ñu war ko cee gën a gëme gën ko cee màggale waaye gën ko ci xame ba wéetal ko moom kenn te bañ ko yemaleeg dara noo jàngal ma wallahu xalaqakum min turab أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. نعم إن ذلك على الله يسير. ay jooju ñu dégg mu ñëw ci suratu Fatir yàlla sunu boroom wax ak nun doomu aadama yi fàttali nu lim nu yàgg a fàttali ci alquranul karim mooy sun cosaan fi munu jaarale mu ne wallahu yàlla ci boppam xalaqakum moo leen sàkk min turaabin ci suuf ndax ci la sàkk seen maam aadam summa topp min nutfatin ci aw toq ndox nga xam ne ginnaaw aadama ak xawwa ñim sàkkat ñépp ci ay mbindeef doomu aadama ci la leen jaarale ayaxsibu l insanu an yutraka suda alam yaku nutfatan min maniyin tumna bàyyi jeex xam nga suuf ni mu mel ne tekk ak dundu nekku ci mu nekk li ñuy wax jamaat yàlla ci xereñam mu tabax ci maam aadama alayhi salaam noppi def cag ruum waaye jaaralewaat ci aadama ak xawwa mboolem lim bind ci ay nit ak lim xalsate bind loola ko xool da nga xam ne buur bu xereñ bu mag buur bu am kattan waaye buur bu baax buur bu am coobare boo xam ne coobaram rek mooy dox ci mbir yi buur boo xam ne xam-xamam it yaatu na lool ba daj fépp ak lépp ak ñëpp mu ne summa jaalakum topp mu def leen azwaajan ngeen nekk ay azwaaj maanaam def leen góor ak jigéen ngeen di dencante loolu itam ak xereñ la kiimtaan la xéewal la wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha bari bi surtout Rum noonu la ko waxe daa bokk ci kiimtaani yàlla mu sàkkal leen ay soxna yoo xam ne ci yéen lañ bokk muy ay doomi aadama ngeen di mën a dallu fa ñoom wa jaala minha zawjaha li yaskuna ilayha am aadama ak xawa kon wallahu jaala lakum min anfusikum azwajan wa jaala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat afa bil batili yu'minuna bi ni'matillahi hum yakfurun waaw boobu daa am hum kon loolu lépp ay aaya la yoo xam ne dañuy wan xéewalub nim def doomu aadama diggante ay góor ak jigéen ab sëy bu dagan di fa jaar ya ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda allahi atqaakum nga xam ne dañoo def
sàkkuñu ci góor ak jigéen mi Adama ak Hawa def ñu ay giir yu wuute ak ay askan yu wuute ci melo yi ak làkk yi ak bare bi ñuy dëkke ak jëmm yi sax ni muy mel ci yenn yi lépp nag du ngir kenn di jéem a ndamu ci kaw kenn waaye ngir ñu mën a xàmmi konte xamante mën a dimbalante waaye ki gën ci nun bu ñu ko bëggee xam mooy ki gën a ragal yàlla te kooku yàllaa ko xam huwa a'lamu bi man ittaqa kon nag loolu ngeen bàyyi ko xel te fàttaliku ko mu ne wa ma taxmilu min unsa wala tadau illa bi ilmi mu ne amul jenn jigéen juy tollub diggante amul it jenn jigéen joo xam ne tadau day imbi am doom lu dul ci xam-xamu yàlla maanaam yàlla ci boppam xam-xamam bu yaatu la lay wan foofu waaye kii maanaam gu yaatu xam nga liy ëmb ci kaw suuf bu ñu ko yemele ci doomu aadama rek lu bari la waaye li ci am doom it lu bari la waaye tamit boo ko yaatalee sax bam jigéen gën a jàll weesu doomu aadama sax li fi nekk ci ay yeneen mbindeef yu jur yooyu itam lu baree bari la lépp nag dafa tegu ci coobareel yàlla ak xam-xamam ak kattanam ak xereñam allahu yaalamu ma taxmilu kullu unsa wa ma tagidu al arham wa ma tazdaad wa kullu cheyin indahu bi miqdaar aalimu alxaybi wa shahadati alkabiru almutaal surtout raad mu ne yàlla xam na lu jigéen ju nekk di tollu diggante ak la cay wàññiku nga xam ne day dem ba am egg fenn loola rot wala lay dolli ko weesu foofa ba mat mu andi ko muy doom lépp yàlla xam na ko te itam moo ko dogal wa yaalamu ma fi l arham gis nga yaxluqukum fi butuni ummahatikum xalqan min baadi xalqin fi zulumatin salaas dalikum allahu rabbukum loolu rek moo ko si ñor moo leen di bind ci seen biir yaay yi ngeen jaar étape par étape ba doon li ngeen doon mu doonal leen ko kookee mooy seen borom yàlla mooy ki am nguur mu mën ngeen war a jàmm laa ilaha illa hu lahul mulku laa ilaha illa hu fa anna tusrafun maanaam kenn wurta xam loolu ba noppi di ko wutal borom ndax bokkut ak kenn ci loolu ba di ko yemale kenn ci di ko jàmm aayee bari na loolu gis nga ilayhi yuraddu ilmu saa wa ma taxruju min samaratin min akmamiha wa ma taxmil min unsa wala tadau illa bi ilmi laa ilaha illa bis penc yàlla rek moo xam kañ la nee na amul jenn jigéen ji tollub diggante ba muy am doom lu dul ci xam-xamu bi yàlla la jaar yàlla xam ko dogal ko ca nam ko soobee loolu doog am aw waxtoom ko soobee kooku borom bi azza wa jalla mooy kenn ki ñu war a kennal aha mu ne wa maa yuammaru min muammarin amul ku ñuy guddal aw fanam wala yunqasu amul ku ñuy wàññi min umri ci ab dundam keneen ka nga xam ne amul fan wa kooku am wala sax ki waroon am fan wu gudd waaye mu def lu tax fan wa gàtt lu mel ne njaalo day gàtt lu fan ba nga xam ne ko ñuy tuddaale wala dagg ak mbokk day gàtt lu fan wala mooy ay wajur day gàtt lu fan yàlla ñu ci yàlla musal kon yooyu ka nga xam ne daa gudd fan wala sax yàlla dogaloon mu war a gudd fan bu fekkentee ne sabab sàngam def na ko te defu ko moytu ne nangam te moytu ko loole lépp ci xam-xamu yàlla la illa fi kitaab da ko bind ci ab téeréem muy allahul mahfuz da nga xam ne ci la bind lépp mu ne inna dhalika ala allahi yasir jumla ju ci nekk rek ab bind bu rëy la bu nu yàlla jox ci boppam mu ne loolu yomb na yàlla dara ëpp ko ci wa ma dhalika ala allahi bi aziz wa ma yastawi al-bahrani hadha 'adbun furat هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون non ni ngay jàngee waqf day sàmmante woo ko dara da am fu ñuy taxaw fu ñuy tàmbalee waaw wa tastaxrijuuna xilyatan talbasuunaha wa taral fulka fihi mawaxira doo fi taxaw wala boo taxawee da nga naan wa taral fulka fihi mawaxira li tabtagu min
litabtagu min fadlihi wa laallakum tashkurun loolu mënut a ñàkk njàng mi moo koy baaxal yàlla suñu borom nee na wa ma yastawi al bahraani mu ne ñaari géej yi yemuñu yéen ngi fàttaliku ca jotaay yi jàll am nañ jotaay boo xam ne waxoon na ci loolu wa huwa allazi maraja al bahrayn loolu moo ñëwaat fii haada bii muy géej gi azbun furaat mooy daa neex lool furaat mooy azabul azbi mooy ndox ma gën a neex ci ndox muy neex saayigun muy aji jàll ci fut yomba jàllale muy neex sharabuhu ak naanam xam daa neex a naan maanaam saayigan li sharibin muy ndox mu neex mi muy ndoxu dex yu bari ci dex yi wa hada bii itam milxun ujaaj muy géej yi ñu xam nga xam ne day wax xatt xorom ujaaj mooy lu wax xatt xorom nee na yemuñu lu ci nekk ndox la waaye yàllaa ko melal nam ko melal te xikma la itam ndax mu neex mi dañ koy naan di ci man di suuxat suñuy garab ak suñuy gàncax mu wex may itam am na njariñ bokk na ci la ñuy tudd mooy noonu mu wexee su fekkoonte ne demewul noonu rab ya ca idee ci biir géej ga xet ga day yàq jaww ji ba ñu duñ mën a dund fii ci jéer yi gis nga yàlla ni baaxee ci noonu lépp da koo waajal doomu aadama moo fi dikk di yàq rek mu ne wa min kullin taakuluuna bu ci nekk ci ñaari géej yooyu da ngeen ciy lekk laxman ak ndawal tariyan wu bees peq muy li ñuy wax ndawal wata boor maanaam jën ju bees peq nga seppi ci géej gi lakk léegi mbaa nga saaf mbaa nga rusi daal di jariñoo boo demee ca tefes ga da nga gis gars yi foofu di lakk jën muy lu am solo yàlla nee na maa leen ko jox waaw xéewal la kiimtaan la wa tastaxrijuuna foofu tastaxrijuuna la amul minhu wa tastaxrijuuna hilyatan talbasuunaha ngeen di génne ay takkaay yoo xam ne ngeen koy sol maanaam ci géej gi itam la ñuy génnee lenn ci or bi di ci def ay takkaay gisoo kooku dafa am effort moo tax tastaxrijuuna la wax ba muy wax ci jën yi moom yàpp wa dana rek taakulu lahman tariyan ndax jën ñi koy napp xam nañ ne moo gën a yomb am or buñ demee géej andi ay keesi ay gaali jën yu fees dell ñu ne tey jën tuuru na ci tefes gi jën ji bari lool nga dem ñu lay jaay jën lu yomb gis nañ ko waaye or bu tasaaroo ñu koy saama nga kii moom yombut a gis kon tastaxrijuuna mooy da ngeen koy génne daa am effort bu ngeen def hilyatan talbasuunaha gis nga talbasuunaha yéen gën a xéewal la muy takkaay yi nga xam ne jigéen ñoo koy takk mu nekkub taar ñu koy taaroo ci seen kanam yi borom kër wala ñi nga xam ne sañ nañ ko gis ci ñoom ñu leen arab loolu itam xéwalu yàlla la mu ne wataral fulka jumla ji fi nekk ab bind la da ngay gis gaal yi mawaaxira ñuy xotti fii ci biir géej gi loolu itam fii mawaaxira wataral fulka fii mawaaxira fii jiitu fii boo ko bëggee jaaw rek xalaatal faatir faa gi moo la yewe faa ngay jëkk a jot bu dee fële ngay jëkk a jot mawaaxira fii bu dee lanaam ndax li lay wax xamul ndax lanaam ndax li bi leen di jaawale rek foofu lay wataral fulka mawaaxira fii mais fii wataral fulka fii mawaaxira da ngay gis gaal yi ñu xotti ci biir loolu kiimaan la wax nañ ko ay yoon ci aayu jàll maanaam démb rek wax saxar lakum alam saxar lakum maa fil ardi wal fulka tajri fi bahri bi amri démb la woon jaar na fii kon lu bari alxuraan da koy tudd waaye gannaaw da koo tuddaat ko ñu saa ba ko tuddaatee ñu tuddaat ko rek du baamtu goo xam ne baamtu kese la mais baamtu gu yokku la ak settantal ak bàyyi xel ci kiimtaan googi di gaal ni mu diiseeg li muy sëf ba noppi dox ci ndox yàlla di ko téye muy ànd ak xéwalee mi àndal jóge ci gox jëm ci beneen gox dañu ko andil loola itam kiimtaan la waaye itam xéwal gu màgg la wa taral fulka fiihi mawaaxira fii li tam taxul amul waaw ngir ngeen sàkku min fadli ci ngëneelam ndax dañ ciy sëf ay bagage di commerce dem dëkk ak dëkk yóbbu ci dëkk ay bagage jaay ko sëfaati bagage andi ci beneen dëkk jaayaat import export waaw kon loolu itam yàlla moo leen ko yombalal lu bari ci bagage yi dox si àddina tey foofu lay jaare yaa ngi koy jariñoo te bàyyiwul sa xel yàlla ma la ko andil ba sa buntu kër ak fa mu ko jaarale boo ko xamoon ku la fa jaarale woon sax yi booy tuul nga ne ay damay dee doo yëg yàlla jaarale ko foog nga toog fii bu jógee ay junni kilomètres ñu def ko ci gaal ba andil la ko amaana ceeb bi ngay lekk sax bu ne ceeb bi ñu importé ci loolu la bokk amaana pomme de terre bi noonu amaana yeneen yi ngay jëfandikoo yu bëree bëri loolu la portable bi nga yoroo ci bëree bëri foofu la jaar ak yére yi ngay sol sax ak oto bi ngay war a dawal sax wala boo ko dawalul tamit nga yëg ca yàlla andil la ko xéewal la kon yàlla kenn du ko sant ba jeexal ko ndax kenn daa mu taxam xéewal la du toll dañuy sant ba jeex rek waaye ku jeex ci cant nag yàlla sant la foo toll di ko sant rek kon
wa taral fulka fihi mawaxira li tabtaxu min fadlihi gis nga bi doon sax wax na ko ni cante ko wala lakum tashkurun may bu joon xel sax ba koy wax waaye bi nga noonu fi mu jëm ak yéen mooy lépp nag ngir ngeen di ko sant te sant yàlla dara jiitu ci wéetal ko kennal ko jaamu ko ci lim digle bàyyi ay tereem te jëmam di rekk tax taxawee diineem taxawal ko jottali ko xeexal ko tasaaral ko diineem bi loolu mooy sant yàlla waaw bismillah يولج الليل في النهار يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير شيء سابرو يلا ماغي واخ تلير لكو يولج الليل في النهار bokuna ci kimtani bu len fatal ni al ayatul kawniya moy day tabal guddi ci beccëk manam fi guddi gi nekkon bu diké bu beccëk diké guddi gi dem na beccëk nek place am safan bi nonu waye itam day wañi guddi gi legi muy tabbi ci beccëk gi di gëna gudd legi mu def safan legi ñu tollo yu kawiru layla ala nahari wa yukawiru nahara ala layli loolu lépp ci kimtaani borom bi tabaraka wa taala la waaye nag mu am ay njëriñum àndal nga xam ne loolu maanaam at mi jamonoy sedd beeg tàngooru ci loolu la dépendre ñi jàng elmul falak xam nañ loolu ni muy solo jant bi ni muy gën a soree ci beneen côté bi sedd bi ñëw muy dem ba kii tàngooru di ñëw yooyu yëpp daa jeexitalu ci day ànd ak guddi gi ak gàttaayu bëccëg bi wala safaan bi te jamono bu ci nekk tàngoor woowu di ñëw mbaa muy sedd lu ci nekk dafa am lu muy jariñ ci doomu aadama yi ak jëmmi gàncax yi nga xam ne sax moom la ñuy jëriñu ak meññat yi kon lépp ci programme yàlla lay dox boo xam ne dara du ci wàcc fa ko yàlla teg doomu aadama rek ak jinne ñoo fi nekk di génn topp yàlla waaye mboolem mbindeef yi ba ci jant beeg weer bi ci digul yàlla la nekk fi leen yàlla dox loolu la ñuy dox arim bi leen solo la ñuy so arim bi leen fenk loolu la ñu fenk moo tax mu ne yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi layli waaw kon kiimtaan la mais dafa ànd ak ay njariñ yu mu àndal loolu wa saxara shamsa wal qamar ne mu tàggat jant bi ak weer wi wax naa ko léegi kullu yajri li ajalin ila ajalin ma nga suuratu luqman fii li ajalin moo fi nekk li ajalin musamma maanaam jant bi ni muy fenke ak a so weer di fekk ak a suux ak biddi week yi ñooñu ne ci asamaan si dafa am gàpp bu ñuy xaar waaye am na gàpp boo xam ne bu ñëwee day arrêté addina jeex jant bi ñu taxañ ko weer wi ñu muur ko asamaan si xar rot biddi wi tasaaroo wa idal nujoomu kadarat wa idal jibaalu suyrat mbir yëpp soppi ko ndax yàlla day taxawal ab bisam muy yow mu diin bisu fay ji dañ ci bàyyi xel kon ku lu jël ajali musamma daa fu mu yem de adduna boobu noonu ndax day jeex te mi ngi wàññi ko rek bis bu jàll jeex na du ñëwaat tur yee bokk rek waaye bis yi du benn zalikumullahu rabbukum lahul mulku lii lépp muy wax nag lii lañ ci bëgg a jàngal mu ne yooyee yéen loolee yéen ki def loolee yéen mooy yàlla mooy seen borom moom dong lahul mulku al mulku lahoo de lahul mulku la wax moom dong am nguur moom dong ngay soppaxndiku ci mbir yi moom dong ngay doxal adduna si alaxira moo fay doxal bi yadihi malakuutu kulli shay walladina tad'una min dunihi ñi ngeen di woo ñu dul yàlla maa yamlikuuna min qitmir moomuñu tus qitmir mooy Ibn Abbas nee na mooy alxishratu mooy xollit bi nga xam ne day ne ci kaw doomu tàndarma bi doomu tàndarma xollil fi xollil tàndarma bi xool am na benn der wu leex wu weex wuy ne ci biir watu ko lekk nag da ngaa woor de sëñ bi ana say wee xolli ko tàndarma bi ci biir xaral allahu akbar voilà bi ngoog gis nga der wu weex wu ndaw yi nga xam léeg-léegi sax boo ko bëggee dindi boo ko bëggee ber da jëfee di der su weex si ngay seen ci kaw nii lii waaw kay bi ngi del fii
lii mooy xitmiir nder si weex fii ci kaw ah léeg-léeg war ko demande ak saal bi léeg-léeg mu taq ci kii bi lii li weex lii nii loolu mooy xitmiir xam nga maanaam kon lu tuuti la nee na ñi ngeen jéem a wutal yàlla boroom amuñu dus loolu sax moomuñ ko yoruñu dara waaw in tad'uhum la yasma'u du'aakum bu ngeen leen wooyee du njëgi seen woote te walaw sami'u mastajaaba lakum bu leen déggoon leen wuyu ndax mënuñu wuyu yoruñu dara ñoom sax dañ leen yor wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum bu yawmal qiyaamee ñi ngeen doon jéem a yemale ak yàlla dañ koy weddi ndax bu dee malaaka yi ñi leen doon jaamu dañ naan ñun jaamuñu woon de subhaanaka maa kaana yanbagii lanaa an nattaxida min duunika min awliyaa waaw wa yawma nahshuru bu dee jinne yi tamit dañuy weddi ñi ci gëm dañuy weddi ñi ci gëmu tamit dañuy weddi dañ naan ñoom subhaanaka anta waliyyunaa min duunika bal kaanu ya'buduuna al-jinna aktharuhum bihim mu'minuun loolu ba foofu ci malaaka yi mi ngi ci saar wi ci jiitu saar wi wa yawma nahshuru fa yaqulu lil malaa'ikati ahaa'ulaa'i iyyaaka kaanu ya'buduun malaaka dañ naan qaalu subhaanaka anta waliyyunaa min duunika bal kaanu ya'buduuna al-jinna aktharuhum bihim mu'minuun gis nga kon jinne yi nga xam ne maanaam malaaka yi nga xam ne ñoom musuñu ànd ci bokkaal dañuy lànk même saytaane yi doon bëgg danga ku leen bokkaal sax dañuy lànk daan du woon ñu ak yéen waaw ñëpp dañuy lànk kon koo fi jaamu ku dul yàlla boo liggéey da naan la du ma ak yow de fiquma ko yow kon te ngaa jaamu yàlla wala yunabbi'uka mithlu xabiir yàlla nee na kenn du la wax nag xabaar bii mel ne ko xam ku mel ne yàlla xabiir fu bopp la ci moom yàlla maanaam yàlla ni mu ko xamee moom rek moo ko doon xamee nii mu la ko waxee ni lay demee ëllëg yawmal qiyaam képp koo doon jox cërub yàlla muy nit muy jinne muy malaaka muy ku mën a doon day dañ telu ci yow waaw gis nga iblis sax gis nga ko ne moom itam inni kafartu bimaa ashraktumuni lay wax weddi naa li ngeen doon bokkaale bi xam waaw man du maa yéene woo kon nag tey ñu jaamu yàlla mi nga xam ne ko jaam bu ëllëgee mu ne la udxuluu bi salaamin aamiin fay la dugal àjjana kon ay yi lim di jàngal bind yu bare bari la ay mbir yu bari la fi tudd boo ko xoolee duñ ci jéematu daana waxtu du ko may waaye soo ko boolee lépp rek ay tegtal la joxe yu leer naññ yoo xam ne day wane ne ki ñu war a jaamu kenn la ki yooyu jaamu kenn la képp ku nuy jaamu ak nun ko mën a tuddee te kooka du yàlla jaamu ko caaxaan la te bu ci àndee mi ngi ci caaxaan moo ko koy jaamu bu nit yàlla mu dugal leen kërum day caaxaan wa yow may yaxsarul mubtiluun yàlla ne yawmal qiyaam ñi doon caaxaan nekk ci neen dañuy perte wa xasira hunaalikal mubtiluun te mooy ñuy jaamu ku dul yàlla kon nag mbokk jullit yi nañ jël tawxiid nañ jàpp ci tawxiid nañ daw shirk muy bokkaale nañ jàpp ci njubug alquran nañ settantal kiimtaani borom bi azza wa jalla nañ ci dawal sunuy xel te di ci bàyyi xel bu baax a baax te xam ne ab xol namput leer gu mel ne leer gi muy nampe ci maanaam alquran yi ak kawti fi yàlla yi te bu nampee ba regg cër yi dañuy jël seen wàll xol ba di fas lu baax làmmiñ wax lu baax cër yi def lu baax booy faatu lu baax boo dajeeg yàlla mu dugal la këram ju baax ña inna arsalnaa ibaadana saalihun yàlla boole ci barakallahu fiina wa fiikum wa taqabbala siyaamana wa siyaamakum wa da'afa lana wa lakum al ajr wa waffaqana li laylatil qadri wa waffaqana li qiyaamiha iimaanan wa ihtisaaban innahu waliyyu dhaalika wal qaadiru alayhi wa sallallahu wa sallam wa baaraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi